Yàlla magana Yàlla magana salaamaaleykum mbokk yi nuyuwaat naa leen bu baax tey jii ci suba teel bi te di leen yéene jàmm fu waay mën a nekk na jàmm ji sunu borom Yesu Christ di joxe baawaan ci yéen te it kàddu aji sax ji mën a wàcc ci yéen saa su nekk mbokk yi duñu tàyyi mukk saa su nekk duñu sonn rawatina bu ñu wax ci kàddu aji sax ji rawatina tamit suñu yéene ak suñu mbégte ci kenn ku nekk ci yéen rawatina suñu cofeel doonte mënuñu leen a gis wala jafe na waaye suñu mënoon a jàkkaarloo ak yéen kenn ku nekk ci yéen ñu ñuy déglu dinañ ko def ak mbégte bu rëy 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 moo tax tey jii ci suba gi maa ngi leen di béggee te di leen nuyu bu baax ci tur Yesu Christ te di leen yéene jàmm ak sax ci kàddu googu waaye gannaaw ba ñu dooree ngëm tàmbali ci ngëm wéy ci ngëm waaye tamit war nañoo xam ponk bi muy mbëggeel mbëggeel dafay lu am solo dafay li nga xamante ni mënut a ñàkk ci suñu ngëm dafay tamit jëf ji nga xamante ni war naa feeñ ci suñu dund ndaxte yàlla moo ñu njëkk a bëgg kàddu gi wax nañu yàlla bëgg nañu bu wér ba firndeel ko li muy xaar ci yow ak ci man mooy ñu mën a bëggante li muy xaar ci yow ak man mooy ñu mën a soppante sopp ñëpp ndaxte Yesu Kirist newoon na lii tax àddina si di xam di ràññee ne samay taalibe ngeen mooy ngeen bëggante kon bëggante leen ak mbëggeel gi nga xamante ni moom laa leen bëgg na ngeen am mbëggeel gu mel ni moom mbëggeel dafay mbir bi nga xamante ni bu am solo la waaye nit ki mënut a bëgg moom kese dafa soxla ci lu njëkk yàlla ci boppam ci dundam ngir yàlla mën a laal xolam ngir yàlla mën a wallu si waan ci dundam ngir mu mën a am mbëggeel gi nga xamante ni moom la yàlla am te Yesu Kirist wane na ko loolu mooy tax ñu jàng ci Yohana saar fukk ak ñett aaye ñaar fukk ak ñett ke Yesu bëggoon te mu bokkoon ca taalibe ya ma nga soonu woon ca kaw Yesu mbirim nee na ke Yesu bëggoon te mu bokkoon ca kaw taalibe ya ma nga soñu woon ca kaw Yesu fii dafay joxe maanaam misaal ci ki nga xamante ni dafa sësoon rëkk ci Yesu dëgg la mbooloo fu ñu dajee wala kenn dina am ki nga xamante ni daanaka mooy gën a ñeme ki nga xamante mooy kilifa gi te di ko sës saa su nekk waaye waxuñ ne rek kii nga xamante ni moo soñoon te tëddoon ci kaw Yesu Kirist moom la Yesu Kirist gënoon a bëgg déedéet Yesu bëggoon na leen ñoom ñëpp waaye tamit dafay mbir bi nga xamante ni maanaam yëg-yëg bi mu amoon ci Yesu wala tamit sentir mbëggeel bi ko Yesu bëggoon moo ko may mu mën a tëdd ci kaw Yesu ndax Yesu bëggoon na leen lool te bëggoon na tamit ay taalibe ñoom ñëpp ndaxte firndeel na ko noonu te ma nga soñ woon ma nga tëddoon ci kaw Yesu taalibe yi noonu mbind mi loolu la wax mu ne ka Yesu bëggoon te mu bokk ca taalibe yi ci fukk ak ñaari la bokkoon waaye tamit tekkiwul na Yesu moom rek la bëgg waaye bëgg na leen ñoom ñëpp mbëggeel googu dafa firndeel ci ñëpp ba ci gannaaw bi ñu daajee Yesu Kirist ca bant ba ñu tasaaroo Yesu bàyyiwu leen waaye mbëggeelam moo tax mu dajalewaat leen ñoom ñëpp kon mbëggeel googu mu amoon ci moom ci ñoom kenn ku nekk si ñoom Yesu Kirist mënoon na leen dàq ne du ngay samay taalibe ndaxte gannaaw biñ ma jàppee da nga ne daw dàggeeku ma bu doon nit niki ñun mën nañoo gisee noonu wala doxalee noonu waaye mbëggeel gi Yesu Kirist amoon muy mbëggeel gi nga xamante ni mooy moom la yàlla am muy mbëggeel gu dëgg gu wóor mayoon na Yesu Kirist ngir mu man leen a nanguwaat mayoon na Yesu Kirist ngir mu mën a amal yéenam ak li nga xamante ni moom la yàlla naroon ci seen dund kon mbokk yi Yesu Kirist bëgg nañu dafay lu neex waaye te mënuñoo xam mbëggeel googu tant que ñu ngi dund waaye benn bis suñu demee ci kanamam teewaayam jàkkaarloo ak moom dinañu mën a xam mbëggeel gi ñu yàlla bëgg dafay mbëggeel gu rëy mbëggeel gi nga xamante ni fii ci kaw suuf mënuñu ko nat mënuñu koo xayma mënuñoo xam nu mu toll waaye benn bis dinañu jàkkaarloo ak moom jaxran te mbëggeel googu dinañu ko gis dina nekk lu leer
dina nekk tamit li nga xamante ni lu ne fàng ci suñuy bët te it dinañu xam ne dëgg mbëggeel yàlla doomu aadama mënu ko natt. kon mbokk bi kàddu yi laa lay bàyyil mbëggeel yàlla kenn mënu ko natt te mbëggeelam gi nga xamante ni amal na ko ca kaw bant ba dafay mbëggeel gu law ci àdduna sépp man ca jot. kon yow may déglu maa ngi lay ñaan nga mën a jot ci mbëggeel googu te sax ci na la yàlla barkeel ba beneen yoon.